Vous écoutez MBS TV Sénégal, culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification pour ne plus rater aucune de nos vidéos. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Ci ñaari fan fanu kër gi nga xamni fi doon dal ak fan bu xamni mi ngi jëm ci président daïra bi ci walu kër gi dana bi ñu ñëw khalifa señ assane di ra dalal jam suñu jëlé wax baram dal jojo rek dok ci tek ci lo khalifa mu jall ci njabot gi yeb ndax ku lim joom ma sha Allah gis nañu ñep wax deug yalla amna ñu mbékté lool ci téway bi nga xamné téw ngeen ci fi té du gulé donc wa kër gi ñu ngi leen dal jam ci turu ñi nga xamné tay ño fi nek ay mag ci turu Mon Bay Amissile Matiam Bay Pam Bay Racine ak seen rek yépp ñu ngi leen dal jam fi ci kër gi waye ci turu Pape Sam mi nga xamni mo jité daïra cénaba bu ngay ngay di len dalal itam ci turu chef du village yi nga xamni ñoo sekk ngay ngay bekkar jama ndax lepp ñoko bok tay fi jotaay bi ngeen gis ken xamé wu fi cene ba ken xamé wu fi khadir ken xamé wu fi mourid ken xamé wu fi nitu pal wala nitu tawon te ñepp ngi fi tok mbollem ñi len tertu nak njabot gi yep la kon nak ci turu dekk bi dekk yi sax lay wax ngay ngay bekkar jama ñoo ngi len dal jamu señ bi yak njabot gi yep amna mbekté bu baakha bax tol bi di yeen ki sam ni ngeen ko war samé tol bi mom amo routef yeen ki sam ni ngeen ko war samé ni loxo yeen ko baye won di wax digal la loxo yu sel la ba legit mi ngi samu inshallah yalla dem kanam ñun ñi nga xamni tay ñoy talib yi yalla ndako mourlo donc ñu gëreum ginaaw gëreum gogou gëreum mbolam yep dañuy gëreum dañ ma yobanti ben gëreum lu xamne solo papa jeng wa kër gi wa dekk bi wa daayira bi ñoo ngi gër bu baaxa baax ndax wax deug yalla li mu def day yegg nañ ko ndax ñun la waroon nga defal ñuko kon daan la sante ndax so fekke ni bass bu rafi tar bi yaak fi def li fi 16 nga dig fi ak teranga yi mu andal kon daan la gërem ci gënum sëriñ bi te xamna sax nekkul lu nga xani bëgg ñu wax ko waye ku def lu rafet ñu wax ko ayul ndax daan am ñoo xamni war nañ ko def te defu ñuko kon non kika def kika war def def ko wax deugal dañ koy sante bu lu neexone nga bañ ko def te duñ ci xarab kon nang ci turu daayira bi turu famille bi turu dekk bi ñoo ngi gëreum bax di ko sante di gëreum maire ci taxawayam mo do def lu waxani benn maire wax ñu ko defal nang dedet di ci bayam di ci kujje mbay di ci asan du amugul benn maire bu waxani limu def ci yagamu yi maire def nako ci amul señ bi nak nang ko ñaan bu baax waaw koku mom fi la kay waxe ci digi ñepp nak dama ni du ci papa mi doon maire nga xamni nak fi ayat du ci kujje mbay du ci keneen li fi def ken def ko fi ñong ngi gëreum baax diko sant ñong ngi gëreum baax diko sant diko ñaanal takka nak sa loxo nga ñaanal ko bu baaxa baax ak njabot gi yeb li nga xamni nak mom lay wax ci gatal moy señ bi mag la toka bi yag manuko señ bi mag la toka bi ak morgo ñom la jukki rek waye kenn ku ne xamna ni wër amul jot amul kon nak suñu sewon tay waxtaan yu dañ koy jema teunk gattal ko su ko defé ñu yéwéku ndax ku duggi ci fu sore tok ci auto ba neug ni suñu sañal nga dem nas lu dallu su ko defé dañ koy gattal ñaan leen kenn ku jël cadeau nga gattal ko su ko defé ñu yéwi sëriñ bi ak bolum ñaan kenn ku ne dem fa nga war dam dallu fa yakar na ni su ko defé lis dess mu ko fekke ba fajar serigne ba tew sa bass ba ak njabor gi yeb ñaanal mbolo mi parce que kenn ku nek amna ñu nga xamni bëgg na la gis te du ñew fi tay kon bass bi la ñu ñew su ko ëllëgë su ko defé su guddé su fajaré serigne bi ak njabor gi tew sa bass ba def ñaan def recommandation yi nga xamni mo war ñu tagato ba deewon ci jamm assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñoo ngi yëkëti kaddu ci turu président fédération Seydina Aliou Diop
mi nga xamni tay mom moy waxal président daire yeb ci bir federation bi njabel gano ngay ngay sanar mak toubé ndiawdun jama tiagel ak njabel toubé ak ngalel kon nana ma ngi len di neuy len ziaral len massaw choono di jël neew bi nak njal xaar di jël neew bi tek ci loxo bay khalfatul am bay sayyidna as seigne dam sek seigne ñana sek chef de village ragne ci falé monsieur le maire sax fi le bok seigne alpha bu romadiou seigne mamar tala sek seigne pape sek seigne jay mi tok nalé seigne tala imam bu cheneba seigne maga seigne khalifa ak ñi nga xam ñoo and ci délégation bi yépp seigne ibrahima mi joggé louga néna ma ngi leen di ziarat di leen massawu choona na gis na ni fa ngeen joggé sorena ñi ñoo ngi joggé mbour ñi joggé ba cheneba bawol muy yoon wu gudd ak choona bi ngeen jankonté barkeut bu yagul ngeen fi joggé ñew ci gamu njaben ak yenen gamu ngeen di wër yépp ñoo ngi ci bur ci média yi kon néna ma ngi leen di massawu choona begal njabot gi rek begal talibé yi motax yeen ñepp ngeen del def délégation tew fi waye xamna ni ñu ci upp ci yeen ngant ma ngi ci yeen kon néna ma ngi leen di jaajeufal den massawu choona ci le maire ñu ngi lay neuy dila jox sa waccu way yotam sina liñ wax ni comme niñ ko waxe dañuy gattal rek bay khalifatul am ñu ngi lay ñaan yalla wër yalla nako yalla def ci barkan sallallahu alayhi wasallam gis na ni fi lañu taxawon daw nga sanenté ay kaddu mbolo mi ñaanal len yalla dogal ñu téwaat fi ran kon sante yalla ni alhamdullilah rabbil alamin rek mo war señ ñaari jawli nga ya xamni nak mom nga baye ñun ci tunawi muy señ dam sek amad dam sek ak señ mor job nga xamni bis bu ne ñong ci wet federation bi luy yekati ñu jappalenu ñoñu yit ñoñ leen di gërem di leen sante ya ñewon tek ci xéeru daara ji ci ndigal señ dam def lool and ak mbolo tubé mi yépp ak délégation ba joggé won téné ba muy avancer ci liggéey bi bayyi fi njabotam son ci lool njabotam son fi lool ñom tam bolé fédération bi ñu andando ba tay liggéeyam soréna kulena bay ñoo ci raax ak monte ay porte ci yoy lañu nek muy lancer appel nak watu neuy yeb kep kuy talibé rek warna def ci loxom defat ci loxom wa diaspora ngeen xamni ci phase bu gëna metti lañu nek tay fi tay tubé mom ñakul ay force vive ressources humaines amna fi ma sha Allah waye xeyna doole yi mo xaw neew waye kenn ku ne bu yëkëti lu toll na jëgu ben brique def ci rek liggéey bi mëna avancer kon señ bi ñoo ngi lay sante le gërem señ mor ñoo ngi lay sante yatam bu baax le gërem ñaar rek lay tejé ci ay doléances monsieur le maire fi lañu bok ñoo bok liggéey bi fédération lañu am nga yilifi ñun ñëpp moy moy monsieur le maire ya yili fédération structure fi yëngatu yëpp ya leen yilif ci constat bi ñu def gis nañu tubé tunu tubé ben ressource lañu am moy xoram si moy seen grenier moy seen yaakar jigen yi di ci daan seen doole ñuy ñaan nga wut partenaire bu nga xamni dañ leen man taxawal ben unité de transformation ñu mëna transformer xoram si ba nga xamni jëgi gëna am solo ñu jappali seen borom kër yi loolu ñoo ngi la kay ñaan bay xalfatu am nga def ci ñaan yow tam ak délégation bi nga andal yépp fi may jaxalé moy yoonu ngay ngay bi kenn ku ne gis nak ñoo ngi delu wat di ñaan ci tour fédération bi tour président ah nga doli wat ñaan monsieur maire nga jappasi ba yoonu ñu man ko ñuulal parce que njaben ma ngi ci yoon lebar ngi ci yoon kon tay fi tay lu relié taliba ñew ngay ngay jaar jama tiagel dem ba njaxer lol dal en tout cas fédération mel kay dis lek ñaan allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallim jajeufal len ci tewlu bi fateli len ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ len rëcc ci suñu programme.